asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ñëw ci suñu bindu tey ci téereb tazawudus sixar. kon tey dañuy taxaw na tey ci waxtu zuhri waxtu tisbaar min zawali samsi tukkee ne ci rëccu jant ba li aaxiril xaamati ba ci mujjug taxawaay ba doona nukkri ci lu dul werante. maanaam nee na waxtu tisbaar mi ngi tàmbalee ci rëccu jant bi ba ci mujjug taxawaay bi. li mu jubloo wax mooy jant bi bu xëyee takk ndeer yi day féete sow, léegi lu muy gën di jóg takk ndeer yi day daw ànd ak moom. bu dee daw di daw ba ne tekk dawatul loolu lañuy wax rëccug jant. léegi nag ba àggee foofu léegi rek ker ga day jeex takk, léegi rek mën naa des tuuti, waaye saa bu demee ba ne tekk dawatul rek loolu lañuy wax rëccug jant. léegi bu tàmbalee foofu nee na foofu la waxtu tisbaar tàmbalee. léegi nag dina dem ba li ñuy wax mujjug taxawaay, maanaam li mu jubloo wax bu demee ba sa taxawaay mat sa takk ndeer bu demee ba tolloog sa taxawaay, foofu la muxtaarum tisbaar yam. muxtaarum takkusaan tàmbalee foofu. kon loolu foofu tisbaar daal mi ngi tàmbalee ci rëccug jant ba ci boo demee ba sa takk ndeer boo ko nattee mu tolloog, wala takk ndeeru lu ne boo ko nattee mu tolloog guddaayu la muy taxaw, foofu la muxtaarum tisbaar yam. par exemple bu doon yow dangaa doon 1 mètre nga natt sa takk ndeer mu doon 1 mètre, xamal ne kon waxtu tisbaar muxtaarum tisbaar jeex na, muxtaarum takkusaan dugg si. kon loolu mooy maanaa wi. mu ne nag feen yafut ka neem faat na la rakkatun ab rakka minha ci tisbaar faqum jugal bi xayri takbirin ci lu dul kabar wajji ta nga dikk bi xayri ci ngeen gi nday wa sooretin ak wu saar siran ci yàlla wajji lis ta nga jekk mooy nga toog baada gannaawam wal tata saxaat ta nga taaye wal tusallim ta nga sëlmal tan bus kon nga sell. nee na nag tisbaar moomu bu la ci benn rakkaa rawee, nee na boo ko dee fay da ngay jóg, te boo jógee doo wax allahu akbar, maanaam bu imaam sëlmalee rek da ngay jóg daal di tari fatiha ak wu saar te wax ko ndànk. boo noppee nga toog taaye sëlmal. waaye suma yafut ka neem faat na la mina ci tisbaar rakkataan ñaar rakka faxum dugal wa kabbir ta nga kabar watlu ta nga jàng ma zil xisaan nday boroom taarix mooy fatiha rek wa sooratan ak wu saar siran ci yàlla wala tajlis te bul jekki xisaan boobee bal li fi nekk ji na nga dikke bi raabiatiha ci ab ñeenteel li tanfusa ngir nga wëy. maanaam nee na bu dee tisbaar ñaari rakka moo la ci raw, boo ko bëggee fay ba imaam salmalee boo jógee dangay wax allahu akbar. kon li ngay teel a takk mooy julli saa boo ci amee ñaari rakka boo jógee dangay wax allahu akbar. saa boo ci amee benn rakka wala lu matul ñaari rakka daal benn wala ñett, saa boo ci amee lu matul ñaari rakk, saa boo taxawee ci taxawaay boo xam ne nii du ñetteelu rakka rek dangay wax doo wax allahu akbar. saa boo ci amee julli daal saa boo ci amee ñaari rakkaat bu imaam salmalee boo jógee da ngay wax allahu akbar ci gàttal. moo tax mu ne bu dee
tisbaar ñaar rakka dala cee raw na nga jóg te nga wax allahu akbar te nga jàng faatiha ak saar boo noppee bul jekki na maanaam na nga indiwaat beneen boo xam ne nii mooy doon ab ñeenteelam te moom tamit danga ciy jàngaat faatiha ak saar te wax ko nànk boo noppee nga taaya sëlmal waaye suma faatat fom fi faat na salaasu rakkaat ñetti rakka min ha ci tisbaar faxum jugal bi xayri takbirin ci lu dul kabar wa at tanga dikke faatihatan faatiha wa sooratan ak saar siran ci yàlla te goog da nga jublu wala tayil sànn tanga jekki mooy nga na nga toog saa te sa di mbir mu ngay boroomu taaya waxum te nga jóg wa ji te nga dikke bi rek xatin ci ab rakka bi ummi zikri ci faatiha ci ndeyi téere ba mooy faatiha rek wa sooratin ak saar bi laa juloo sin ci lu dul jekki yajri goog dana daw summa taati topp na nga dikk bi rek xatin ci ab rakka bi ummi ci ndeyi téere ba mooy faatiha faqat dong mu serran mbiru mu ngay aji yàllu fal xadaa fay ga saqata rat na anka walis la kon nee na bu dee ñetti rakka moo la raw ci tisbaar boo jógee bul wax allahu akbar te na nga jàng faatiha ak saar te na nga ko jàng ndànk maanaam bu ko béral boo noppee nga toog foofu taaya boo noppee nag nga jógaat indiwaat beneen rakka faatiha ak saar te bul toog boo noppee nga jóg indiwaat beneen rakka boo xam ne nii faatiha rek nga fay jàng boo noppee nag nga doog a toog taaya sëlmal nee na boo defee loolu fay ga rot na la maanaam la nga doon fay bar ba wàcc na la kon jullit tisbaar noonu lañ koy fayee kon xam naa foofu la ñu yem ba ëllëg insha allah